رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. بارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبودة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. mbokk ñu di nuyu di leen ziar, di leen baloti ak te di leen bal, di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen, di ñaan koor gi nañ yàlla may ñu eggale ko jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. di gën a soñu suñ mbokk yi rek, muy góor ñi ak jigéen ñi, rawatina si mbokk jigéen ñi, ne leen daal fi ngeen ko teg tànk foofu la, bu leen ko bàyyi. fa ngeen tegoon tànk sa njëlbeen ba foofu la sa jaalaabe ya, fi ngeen tegoon tànk sa jaalaabe ya, sa jël kaal si kaala yi musóor bopp yi, waaye ci kaala bopp yi fi ngeen ko tegoon foofu la. bu leen teggi tànk, teg leen ko fa rek te xam ne koor ga daal mu ngi dem ndànk-ndànk. bu leen xaddi, waaye tamit bu leen kenn xaddiloo, waaye bu leen xaddi tamit ci naafila yi, bu leen xaddi ci dem naafila ji tamit. fa tabarakallahu dana ci am solo. fi ngeen ko teg baax na, teg leen ko fa rek te xam ne daal yàggut, waaye daal te xam ne daal fa tabarakallahu loo muñ mu jeex. te daal ku olof ñaa day wax ku muñ muñ, boo muñee rek bu koor ga jeex da ngay mujj far muñ, du muñ rek te xam ne koor ga jeex na. yàlla may na la nga fekkee ko, te daal xamoon ndax déwén dina la fekk. kon de gën a la góorgóor, gën a takkaay waat, gën a defar waat, daal di tegaat fa nga ko tegoon rek, waaye bañ a xaddi, bañ kenn déstabiliser la ci li nga nekk nii. macha allah fi ko teg foofu la. kon daal ilal amam si kanam rek incha allah si kàttanu yàlla. ba tey ñu ngi wax ci ki nga xam ne moom mu ci weeru koor. fa tabarakallahu wax naa la góor ki nga xam ne moom tey nag dañuy waxtaane góor ki ak jigéen ki tëdd ba bëccëgu weeru koor, dafa doon nelaw ci bëccëgu weeru koor, jóg daal gis ne tubéyam bi dee tooy na. bu boobaa daal lii àtteem, ndax kooram gi dafay mujj yàqu wala boog kooram bi dafa mujj yàqu wala boog. bu boobaa daal dinaa la ko gën a faram-fàccee. yàlla ngi bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bëccëgu weeru koor sa arjana. ndeysaan di leen bégal ci acte yi nga xam ne ñu ngi koy def. fa tabarakallahu ba tax dig na leen arjana ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy woorkat yi. waaye ki ñàkk jom nag moom danaa si ñëw. ba tey ki nga xam ne moom dafa nekk ci bëccëgu weeru koor di nelaw, lu góor ki la am jigéen ki la, yow daal gis na ne am na lu génn ci moom. fa tabarakallahu tubé yërëm malaanam ba tooy na, wala boog tubéyam ba tooy na. bu boobaa ndax koor ga dafa yàqu wala du yàqu daal. bu boobaa daal jéggal nañ la ko. loolu yomb la, waaye tamit addiinu yusrun, jéggal nañ la ko si góor ki ak jigéen ki. sa koor gi di yàqu, continuer koor ga rek, dara nekku ca. ndax tamit yonent sa Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo doon wax naan rufi al qalamu an salaasin. bokkoon na ci ki nga xam ne moom yëkkati nañ xalimba bi, yëkkati nañ ko xalimba bi bind bàkkaar. kan kooku? bokk na ci kooku moo di ki nga xam ne moom dafa fàtte. bu boobaa da xalimba bi bind bàkkaar di ko bindal. bokk na ci ki nga xam ne tamit moom daf doon nelaw. fa tabarakallahu daf doon nelaw. bu boobaa tamit xalimba buy bind bàkkaar du ko bindal. kon daal loolu arrivé na ko ci góor ki jigéen ki, mu tëdd di nelaw daal faro am lu génn ci moom.
bu boobaa daal tubéy ja tooy xeeb daal bu boobaa jéggal nañ ko te xam ne daal addiinu yusrun waaye yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla ngay béggal ñi nga xam ne ñoom ñooy woorkat yi ne daal bépp kii daal bépp façon daal lépp loon gis rek lu mel ni xare waa ñi nga xam ne ñoo nekk ci guerre bi ñu doon xare ñoom de am nañ ay porte yoo xam ne daal moom lañ leen dëncal ñu doon xare am nañ arjana boo xam ne xarekat yëpp rek ñoo ci nekk waaye ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci guerre bi rek ñoo ci nekk fa tabarakallahu noonu tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo woor ñoom tamit am na yàlla dëncan yàlla dig na ne arjana boo xam ne ñoom daal workat yi rek a say dugg yow mi nga xam ne ñàkk nga jom daal bokkoo ci moo tax yonent sallallahu alayhi wasallam doon wax ne man anfaqa zawjayni fi sabilillahi nudiya min abwabi jannati mu yaa abdallahi haza xayrun fa man kaana min ahli salati du'iya min abwabi salati wa man kaana min ahli jihadi du'iya min babi jihadi wa man kaana min ahli siyami du'iya min babi rayan wa man kaana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqati yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na daal ki nga xam ne moom fa tabarakallahu moom de dafay xare dafa nekk ci guerre bi boo far daal daanu si martyr ngeen koy tuddee daal di si génn àdduna ñi nit ñi di guerre si l'islam ñoom de ñenn ñi génn àdduna ñenn ñi ñàkk si seen bakkan ñooñ de dee nañ si xare waaye dee nañ si guerre bi bu boobaa daal ñoom de am nañ arjana buñ leen digtal arjana boo xam ne daal guerrekat yi wala ñi nga xam ne ñoom ñoo daanu si xare rek ñoo fay dugg ñu doon guerre di protéger l'islam de bambaane l'islam pour l'islam gën a màgg gën a jëm ci kanam bu ko defee daal ñooñ de daal di ñenn ñi gën a àdduna bu boobaa yàlla dig na leen li nga xam ne moo di àjjana ñi nga xam ne moom tamit ñoo nekk ci ramadan di woor koor ñi nga xam ne ñoom ñooy woorkat yi ñoom tamit yàlla dig na leen àjjana ba nag ñooy woorkat ñoo fay dugg bu boobaa daal ñoom de tamit yàlla dig na leen arjana waaye moom la ñuy tuddee rayaan waaye ki nga xam ne moo di tamit dafay nekk di saraxe moo xam sarax yi nag sarax ngir yàlla laa wax de waay waxuma sarax yi xew sarax boo xam ne de dañ la ko digal nga daal di ganaar génne la ganaar nga jël ganaar gi windeel ko sa bopp bi juróom-ñaari yoon ne daal sama musiba yëpp yar na topp kii fas yéene ko sarax nit amu yow gëm yàlla ne ko ci yow foog nga ne sa musiba yëpp nga fas yéene ko windeel ko juróom-ñaari yoon daal di ko jox ki nga ko jox boor bi balaa muy egg si moom dee day am problème foog nga ne yow li ne si yow si ay problème nekk ci yow si ay dossier yu bëri nekk ci yow si ay jafe-jafe nekk ci yow si ay xat-xat nekk ci yow si gàllankoor nekk ci yow si yu kenn amul yow nga nar a jër yëpp daal di ko daal ne ganaar gi sama musiba yëpp na ko topp bu ko toppee fu mu jëm si kon ki nga xam ne moom ko koy jox ca lay mujj ca lay jëm ci ki nga ko jox tabarakallahu loolu de nga si namm ana julit kon daal mu ngi noonu ngir yàlla rek moo tax may wax waaye ba tey sarax ya yow sarax bii daal dañ la ko digal juróom-ñaari sondel la juróom-ñaari guru yaak fa tabarakallahu juróom-ñaari kéet yi dem joxe ko ne dama saraxe woo da nga saraxe intérêt sama intérêt tax da nga dem ñu digal la ko intérêt loo saraxe intérêt la kon daal moo tax mag yi di wax yokku tërét mooy daal di faj aajo yokku tërét nag ña ko xam nañ ko kon daal mu ngi noonu waaye waxuma sarax yooyu waaye li yoon sallallahu alayhi wasallam wax moo di sarax ngir yàlla yi sarax ngir yàlla yi ñenn ñi xam nañ ko moo di imaginer tey dem fële ni daal tey dama am envie saraxe
loo am envie saraxe man mu ne man daal dama fas yéene defal ganaar gu baax ñooñ ko ñoom ñu am doole daal di ko génne bool bi mu nekk plan bu mu am solo mu nekk bool bu li xale di wax ne boolu dof mu nekk bool dof boo xam ne daal dafa kanasu kon daal fa tabarakallah muy bool bu baax a baax nga saraxe ko te yàlla tax bu boobaa aju yi faj nga ci amee waaye saraxu intérêt rek sarax boo xam ne na samay aajo faju na samay soxla faju rek ngay dëgg du mën a baax du baax kon daal mu ngi noonu sarax yaa ngoog waxuma la sarax yooyu sarax ngir yàlla laa wax te tamit yombatut fa tamit ñu néew a néew ñoo koy def kon daal mu ngi noonu sarax yaa ngoog waaye buñ ko namee bu ma la waxee rek mooy sarax yi nga xam ne moom moo di sarax ngir yàlla yi sarax boo xam ne yow mi nga xam ne yow yaa saraxe yaa nga sol sa tubéy ja sol ko boo soo seetloo ci suuf gi daanaka lépp daanaka tali bi yàq na ko waaye lépp daanaka mu ngay rocceeku waaye suuf gi tamit tubéy ja moo commencé yàqu nga jël ko ne xaaral ma sarax ko loo koy mbalit nga ko jox rek ma ne ko mbalit nga ko jox rek danga ko farum jox mbalit lu tax yow pourquoi yàlla dafa bëggoon li nga xam ne moom nga gën a bëgg la bëgg pourquoi yow sa jasneer ya joxoo ko pourquoi fa tabarakallah sa yeneen sa mbasin riche joxoo ko pourquoi yeneen joxoo ko sa tiset sa lokos ya pourquoi joxoo ko nga dem di ko jox yére sa tubéy joo xam ne fa tabarakallah yëpp daanaka yàqu nañ dem daal saraxe ko loolu ngir yàlla loolu daal ngir sànni ma ko sa mbali ma rek la woon kon daal mu ngi noonu sarax yaa bëri na lool bu egg ci lool li ci nekk lépp mënuma la ko wax sarax boo xam ne borom daal fa tabaraka dina ko jaaral fu ne dina ko def ne fanaanoo ko musibaam yëpp bugg mu topp ko daal di ko saraxe daal bugg ay musibaam yëpp dellu ci yow mi ngi koy sarax loolu du ngir yàlla du ngir yàlla kon daal sarax yooyu tax maa jóg waaye tera sarax ngir yàlla moo tax yëkkati lu mel ni 400 000 ne ko duut koo xam ne yëkkati 400 000 dem koo xam ne xam nga ne yeyoo na ko nga jox ko bu boobaa sarax la ngir yàlla kooku bu ko tijjee fitam day dem yokk tërët kon daal yooyu la sarax laa wax waaye tamit bokk yu am solo yoo xam ne fa tabarakallahu dana am solo lool ci ki nga koy jox waaye doo ko dëgg ñoom daal waaye daal balaa may dee rek sarax ya ay juróom ak fukki dërëm ak ñaar fukk ay fanweer yooyu la ñuy saraxe 200 man damaa foog ne yelwaankat yi bugguñ 500 man damaa foog ne tamit yelwaankat yi 1000 francs wala 10 000 ñoom daa mel ne bugguñ ko de ñoom yooyu yelwaan daa mel ni yelwaankat yi bugguñ ko yooyu de pour nga gis ko gars yi génnee ko day xaw a difficile lool yooyu lay mbir laa wax yooyu yi nga gën a bëgg mooy euro yi nga gën a bëgg mooy CFA yi nga gën a bëgg mooy bu gën a fort 50 euros yi 100 euros yi bu boobaa daal yi nga gën a bëgg mooy dollar yi nadd ci loolu daal di ko sarax te yàlla tax la wala boo nga xool ba ci yàgg nga ne kii daal soo xam naa ne wax dëgg fu mu toll nii këram dafa amee njaboot te xam naa ne këram gële dara nekk ci waaye këram gële li ca nekk daal su ma ko envoyé lii wéef ko wala ma Orange Money ko fa tabarakallahu dana si am solo lool ci moom daal nga jékki saay daal di xool wéef bi daal di ko wéef wala nga Orange Money ko bu ko gisee rek xam na ne lii kat kii est-ce que juumut te fekk yaa ko dafa te yàlla tax loolu mooy sarax waaye sarax yoo xam ne lu yàlla xam ne sarax yu intérêt rek Sénégal sarax yu intérêt rek kon daal mu ngi noonu yal na yàlla defal jàmm sarax yooyu waxuma ko waaye sarax yooyu bu ma ci duggee dama ci mujj nuur duma ci gën ndax li ci nekk dafa bëri waaye li ci laxasul lool dafa bëri boo ne ko si biir cercle bi ak si biir circuit bi doo ko xam kon daal sarax yaa ngoog ak lamu lamboo kon saraxu intérêt rek moo fi nekk waxuma loolu sarax ngir yàlla tax laa wax saraxekat yi te yàlla tax am nañ arjana buñ leen digal am nañ arjana boo xam ne ñoom de fa lañ jëm waaye am nañ arjana boo xam ne saraxkat yi ñoo fa jëm moo tax daal yéen salaasam doon wax moo tax yéen salaasam doon wax ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxe min ahli du'ya min baabi sadaqati wa man kaana min ahli sadaqati du'ya min baabi sadaqati ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxe dañ leen di mujj woo ci buntab saraxe ñoo xam ne ñoom ñooy saraxekat yi
te yàlla tax kon daal ñooñu dañ leen di mujj woo ci buntab saraxe bu boobaa daal ñooñu foo la ñu duggee ba tey yoon salaa salaam mu ngi wax ci hadis boo xam ne mu ngi bégal ñi nga xam ne ñoo di fa tabarakallahu woorkat yi di wax ne ñooñ de am nañ arjana buñ leen dencal am nañ arjana boo xam ne daal dencal nañ leen ko ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy woorkat yi moo tax abu said an said ibnu an sahlu ibnu said waxoon na hadis bi bu boobaa bi di ñëw incha allah falaa la koy tënkale si namu suñ borom incha allah rabbi sarax ak lamu saraxu ngir yàlla yi waa kuy saraxe ngir intérêt yoo bokko kon daal kuy saraxe intérêt yi bu boobaa yéen daal bokku leen waaye ngir yàlla yi ñoo tax yéen salaasam di wax ni daal ñi nga xam ne ñooy def te yàlla tax ñoom de am nañ arjana yoo xam ne fa la dañ leen dig nañ leen arjana yoo xam ne daal fa lañ jëm moo tax mu ne saraxekat yi te yàlla tax am nañ arjana buñ jëm waaye saraxekat yi te intérêt tax amul arjana buñ jëm saraxekat yi te intérêt tax ñoom de seen intérêt yooyu si ñoom lay yem kon daal waman kaana min ahli sadaqati du'ya min baabi sadaqati rawahu abu bakrin bu boobaa daal mu ngi noonu saraxu ngir yàlla yi moo ma taxoon a jóg waaye saraxe intérêt yi daal taxu moo jóg bu ma toppee incha allah si bégal bi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di bégal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci weeru koor bi dig leen arjana kon daal yal nañ ci dugg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon daal mbokk bu ma toppee ci beneen yoon incha allah dinaa la ko gërëm faram-fàccee mbégte bi nga xam ne am nañ ko ñoom woorkat yi kon muy cadeau boo xam ne yoon sallallahu alayhi wasallam nee na woorkat yi am nañ ko yal nañ yàlla fayal mbokk lu ci leer rek yàlla la lu ci lëndam ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضان